Mungkin. Mungkin kau macam tu. Nah, dah masa jod. Mi apa ya? Dah mata ni. Tang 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 tang. Tang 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 tang. Waxola kañ dem fene ñu fo ma ak yow La ilaha illallah. kañ dem rek man may papa yow yaay kañ dem ñu fo Ma subhanallah la ilaha illallah. kañ dem nag kañ dem Jomi amul heure. kay Sambu bay mit. su ma la joxee li ma lay jox après bopp bi day tane Ayaw soo bëggee sax ñu dem ci biir internat ba am na néeg bu nekk foofu yóbbu internat ba. waa kañ dem internat ba Ay suma yóbbu internat. waa loo waxte internat ba Internat mag lañ fay yóbbu tamit xale la. xale nga moo tax maa yow dañoo war a foo kon ci kër ak jabar Astafurillah. xam nga yow man maay sa far Yow xale la lay doy far. xamoo ko baa ma doon sa far rek nga doon sama gel Bay ba ma màgg rek. xaaral ma doon sa far na yow loo bëgg Lii laa bëgg. lan nga bëgg Firigan. Efferelgan Firigan. non man xawma li ngay wax de Firigan. Firigan. Efferelgan waa kaay sama nekk am na Efferelgan kaay ma jox la ko ñu foo papa yaay do Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.